Serigne Babacar Diop, bonheur conjugal. nu fas yéene waxtaan ak yéen ci jàngoro bi di tératospermie nu koy woowee tamit tératospermie di jàngoro waaye jàngoro bi lu koy firndeel mooy dee indi ay coppite ci sa maniw. lan mooy joxe tératospermie lu koy joxe bëri na, mën na nekk judduwaale, mën na nekk tamit infection, waaye li ci am solo lool mooy nit ku ne war na mën a càmbar luy joxe tératospermie ndax fagaru moo gën faju. tératospermie dafa am ay xeetam ndax tératospermie parfois jàngoro bi dana nekk ci boppu maniw bi, Serigne Babacar wala jàngoro bi Diop, dana bonheur nekk ci conjugal. maniw bi, wala sax dana nekk fenn ci yaramu maniw bi. loolu day tax maniw bi du gaaw nu mu war a mën a gaawee, waaye lu ci am solo lool mooy da ngay jege sunu cabinet bii di bonheur conjugal. bonheur conjugal boo fa ñëwee daan la dalal, daan waxtaan ak yow ngir xam ban xeetu faju nu la war a mën a jegleen ngir nga gën a gaaw a am sa wérgu yaram. ndax Serigne Babacar Diop di tradipraticien renommé international, xam-xamam màcc lool ci wàllum infertilité. waaye lu ñuy tëjee rek mooy li nga xam ni mooy tératospermie góor lay dal, te bu dalee góor pour mu mën a am doom dana jafe lool, waaye lu ci mënti ne ñëwal fii nga xam ni mooy sunu cabinet bonheur conjugal. Serigne Babacar Diop, bonheur conjugal.